Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV.
Sarr Daouda Ndiaye diggante Ama Sarr Daouda Ndiaye Ama Sarr Daouda Ndiaye Ama Sarr moo leen woon ginnaaw Daouda Ndiaye moo leen woon kanam Ama Sarr moo leen woon kanam Daouda Ndiaye moo leen woon ginnaaw diggante Ama Sarr Daouda Ndiaye Ama Sarr dem na Daouda Ndiaye rasu na Ama Sarr Daouda Ndiaye Ama Sarr moo yor ngam lu xonq li am lu ñuul li Daouda Ndiaye moo yor ngam lu xonq li raaxul dara Ama Sarr Daouda Ndiaye Ama Sarr dem na Daouda Ndiaye jël na ko ci kaw arbitre Ama Sarr Daouda Ndiaye Ama Sarr Daouda Ndiaye Ama Sarr li nga def léegi baaxul Ama Sarr Daouda Ndiaye ndam demul ndam dikul kenn ku ne yaa ngi ne teg di déglu sa morom ñaari xale yi ñu xaw a dooloo doole Ama Sarr a ngi déglu ne waaye Daouda Ndiaye dina teg di ko xaar Ama Sarr Daouda Ndiaye jëm nañ Ama Sarr Daouda Ndiaye Ama Sarr Daouda Ndiaye arbitre na combat bi jeex na temps bi jeex na nu muy mujjee a décision arbitrale wala nu muy demee arbitre baa ngi consulté ay juge am seen arbitre lay teg ci table bi